te gis nga Pape Sidi su ma bañee sori tuuti je te dis Macky bi ma gis ak Macky bi ma gaa yi doon wax film bu baax Macky Sall bi ma gis man palais ak Macky bi ma gaa yi doon wax 9 Macky la du ñaar de 9 Macky yu différent la barki Maulana Cheikh Ibrahima Niass Macky joxuma 1000 francs ma téye joxuma 100 francs juddu naa ba toll nii sama papa ma yor ak sama yaay xamuma Macky Sall bi ma gis palais lan nga gis moom yaru dal accueillant souriant nga dëgg ngay wax mu mais Pape Sidi ban président mooy nangu ñu wax la ñu war la jox parole booy bu ndaw këf micro bi te defeere woo booy bi man loolu ku ma ko def du ma la tëj ci kaso bi dama lay sànni si océan bi mais Macky Sall dafa am dalu toog déglu ma comme ni may waxee nii xam nga man gars yu bëri dañuy foog réew la du réew nii yow xam nga man je suis comme ça parce que su may wax damay gëdd ndax dama dër donc Macky dafa ma déglu may waxee ak moom terme bii palais mu ne tekk toog si ginnaaw yëpp ay généraux la mu ne tekk toog koo xamante ne ni c'est le chef de la constitution le chef suprême des forces armées nga toog ak moom wax ko si ay nitam yoo xam ne Macky li ma ko njëkk a wax mooy man la Rifa artiste rappeur activiste Kaolack quoi ne ko man maa daanaloon Mariama Sarr bi nga tegoon Kaolack waxuma Mariama Sarr Kaolack de Mariama Sarr bi nga tegoon Kaolack wala déggoo ma Macky ne nii di ma déglu ma xóotal argumenté tijji yaatal wax ci suñu autorités yi Kaolack am na ñoo xamante ni c'est que ñu teraanga man ak ñoom te wax naa Macky ne ko ay jàmbaar lañ barki Cheikh Ibrahim donc leneen jàngoro Kaolack yëpp ma wax ko Macky Sall parce que loolu moo nekkoon sama droit mais bi may génn palais wallahi dama rus parce que image bi ma amoon si président bi ak ni ko gars yi doon diaboliser bi xam nga man bi may dugg palais sax damaa takki nombo damaa ragal ne bu ma gisee daf may warax damaa takk lépp lu ma amoon si nombo dama ko takk si man gaynde laay gisi si man benn vampire laay gisi mu lekk ma lu oyof la sol ñëw toog waxtaan ak ñun librement mbalagante déggati xaw ma mbalagante Tafa bu daabaren si du cœur ba Tafa di ko malak négul non léegi nekkatul marmite du cœur léegi mbanu du cœur la mu naan Tafa sa projet yi fu mu toll maa ngi lay gis marmite du cœur yaa ngi dem si ay dëkk di fa gas ay teen mais loolu danga ma si war a woo ñu